sant lay li ma war waaw waaw bi nga tànnee ngir may sap werekaan Mbàkke def ma ni nga def waaw waaw ma ña balu raw Mbàkke bal Koot ak Lagan yow mi dan joxe mbir te tay la Koot ak Lagan alhamdulillah yee sant lay li ma war waaw waaw bi nga tànnee ngir may sap werekaan Mbàkke def ma ni nga def waaw waaw mag ña balu raw Mbàkke bal ku ñu tabbi Serigne bay tax ku tax ñu tabbil la tamit Serigne bay tax ñu ne missionnaire Serigne Touba képp fu mu dem Serigne Touba rek lañ koy sant waaw ndax dañoo defal lu toll moom Serigne kon moo tax tab bi ñu tabbi fii suñu mbokku tànk bi lañu fekk suñu soxna Aña bëgg Serigne Touba lépp comme di Serigne Touba ah bu doxawoon neneen tamit ñun ñii di fi gis sëñ Baara mii di ko fi gis sëñ Mor mii di ko fi gis ndax amul jot. ndax amul jot boogee ak Serigne Saliou Mbacké ndax kat gars yi li leen sëriñ bi def loolu waral kat ñoom am nañu kersa sax di selam ci toog ci ñàkk sant sëriñ bi ba tax xoolal ma sëñ Baara mi mu ngi jóge ba Touba sëñ Mor tamit mu ngi jóge ba Touba ñëw fii Ndakaaru loolee rek lépp rek ñu sant Serigne Touba kon dañuy santaat Serigne Saliou Mbacké ndax fa la ñu waroon njëkkee waaw jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou waaw Serigne Saliou Mbacké amul morom waaw waaw barke Serigne Saliou. Serigne Saliou amul morom kenn la nit ñi de dañoo bokk ci ñi mu dimbali moom Serigne bi aywa ñii moom Serigne bi da leen a préparé démb jaarale leen ci daara yi jàngale leen alxuraan jàngale leen ay xasida waaw ñun ñii doon ay affiche alxuraan lañ ñëw waaye ñun ñi nga xam ne moom wax dëgg yàlla defarug Serigne Touba defarug Serigne Saliou moom xañ na maanaam ci ñun nga koy xool sax gën koo gis mu ràññeeku ndax ñun jaar ñu si benn daara parce que Serigne Saliou Mbacké ay nasaraan lañu boo xoolee xasida yi sax ni ñu koy waxee da ngay day mel ni daa xaw a nasaraan waaye ñun ñun lépp Serigne Touba wane ne moom mooy Serigne Touba ku mu bëgg nga def jub xott da nga jub xott heure bii waroon naa fekk kat ñu tëmbal wàcce ci wéyu ko fii Ndakaaru fi boîte yi gën a neexee ñu fay dem waajal samedi yi raxas daal yi ba mu set di fa fekk ñeneen ñi waaye grâce à Serigne Saliou tax ñu doon ay ndaw yoo xam ne mbuus mi ñu sol yàqu mag daaraam yële ak ndongoom yii nga xam ne jaaruñu foofee Serigne Touba def si ñoom xam-xamu leer boo xam ne doo ko wër fenn di ko gis loolee ci ayub Serigne Saliou kii rek am xew bëgg gi ñu ko bëgg topp gi ñu koy topp jëfal gi ñu koy jëfal di ko liggéeyal loolu mooy xam-xam afistement si naka na ni defaat bi fa la toog pour bi xikmati muy fa Serigne Touba ne je détiens d'autres connaissances que de l'Everest alors ne ménage aucun effort dans la service que tu me xam-xam bi nga am si moom nekkul ci ay téere soo koy wër doo ko gis xam-xam di jàngi téere wilaaya xam-xam mooy dëgg-dëgg xam suñu bopp lu bëgg ngeen bëgg Serigne Saliou moom ndax xam loo suñu bopp waaw ba tax mbokk taalibe yaa ngi nii waaw ndeysaan bëggaat nañ loolu waaye macha jàppale ñëpp dañ teewa ko ay ati kenn bari maa ngi si maa ngi si des moom dañ koy bàyyi seen moom yàggale ni suñu borom plan bi dara tuub dara tuub di borom ko ko Sénégal mooy borom yëpp di sa borom ndax kon fa yàqu nag ku ko dégg da ngay yàlla rek ko yàlla waaye kon fa yàqu doomu aadama ak boobu yàlla bokkul waaye di siyaar
suñu jëwriñ yi nga xam ne bu ñu waxee rek loolu ñoom waaye ndigal moom yaa ngi ko jëfee waaye kenn ku ne la nga ji képp nga jël te sama at yi jàpp naa li mu ji rek moom la war a jël ñoo ngi ñaan daal ci barke madate bi xëy na naa si gàllankoor man wan kafaani yaxida wal balwa nit ñi day xitmatu ak sama yaa ngi si ñu naan li mu adduna li si demee alaxira bi sax dakk barke sama borom Tuuba ñoo ngi ñaan daal bis bi mboolem ñu ci séentu ak mboolem ñu ci bëgg ak mboolem ñu ci yàlla Min
dañ fay ñëw teewal soxna Ami ànd safar bi ak moom mu woote sant Serigne Saliou ñu nekk ci café gi di ko jàppale ci bés bi am mbégte ak kontante ci bés bi lool. waaw soxna Ami de ñun ndeysaan moom day suñu mbokk taalibe doon ku baax lool ku am Pastef bëgg liggéeyu Serigne Saliou bi ba saa su ne rek daf ci ànd ak ñun ak Pastef waaw moo tax. waaw dañ koy ñaanal mu yokk rek waaw ndax mbirum Serigne Touba moom yokk rek ndeysaan ku gis daaw ni mu demee ak ren xam ne lu bëri yokk na te loolu lañ koy ñaanal saa su nekk mu yokk ba fépp fu mu ko séntu rek mu romb foofu noonu ci barki Serigne Saliou. yow tey lan nga ci kuréel gi tey sama ban membre nga ci kuréel gi tey. waaw man maa ngi bokk ci Ahlou Café maa ngi bokk ci Ahlou Café moo tax ni ma nekk ci café gi ci suba ba tey ñu ngi fi waaw. kàddu gu mujj mooy dañuy ñaanal soxna Ami rek li mu bëgg yàlla defal ko ba liggéeyu Serigne Saliou bi fu mu ci bëgg a yegg rek suñu borom yeggal ko ndax ndeysaan ku baax la ku am Pastef la ci liggéeyu Serigne Touba bi saa su nekk rek da ciy wane njàmbaaram ak Pastefam dañ koy ñaanal rek yàlla may ko wér ak gudd fan ba lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko. ok jaajëf. waa Daara ji fédération Ndawi Serigne Saliou di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di feddali suñu kóllëre ak waa képp koo xamante ni ci waa kër Serigne Saliou rek nga bokk di ko ñaanal jàmm di ko fekk fi mu toog di ko jox ñaari loxo di ko nuyu. waaw suñu kóllëre ak soxna Ami nag soxna Ami Serigne Saliou moo ñu boole ndax ci liggéey Serigne Saliou la ñu xamante boobu ba léegi ñu koy ànd te dara ñaawut saa su nekk muy gën a rafet waaw soxna Ami noonu lañ àndee. waaw soxna Ami nag moom yàlla mooy boole mën naa ne fédération Ndawi Serigne Saliou tey jii lépp loo xamante ne nii war na koo wax rek man la koy jaarale la démb rek mi ngi ko doon waxtaan ak man te ñu si bëri tamit xam nañ ko si tey jii lépp lu muy def rek si man la koy jaarale mën naa ne ba bis bii sax mën naa ne keroog ba mu jàppee bis bi man la woo ba mu génnee waxtaan ak mbokkam ba pare ba mu génnee man la njëkk a woo ni ma bis sàngam lañ koy def le 27 dama bëgg comme nga jàllale ko si dégam yow yàlla def na yàlla moo nu boole man ak yow nga jàll ko si mbokk taalibe yi ñoom ñëpp ñu bokkoo dégg incha allah boo la laa woo suñu jëwriñ général wax ko dégg comme nañ ko jàllalee bokk taalibe dégg. man de yaay Fall laa fi rek waaw am membre laa fi daal ci daara ji. waaw tey sa kóllëre ak soxna Ami tey ba nga teew ko ci bés bi lan la. waaw bokk daara ji rek bokk bëgg-bëgg muy sëñ Saliou. bokk nekk ci liggéey bi. moo tax bi ma ko daara ji waxee ma ne xaaral ma ñëw teew ci bis bi ndax. comme mbokku taalibe moom bu wootee gis mbokku taalibe moo rek moo ko mën a jàppale. tey loo koy ñaanal. waaw di ko ñaanal yàlla tawfeex ak taysiir bala heure bii déwén lépp lu mu ci fas si bis bi yàlla na ko yàlla defal. lépp lu mu si ñaan yàlla na ko yàlla nangu te yàlla wasaare ko si mboolem jullit yi surtout mboolem saalixaat yi. ok ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. maa ngi leen di jaajëfal jërëjëf. waaw soxna Ami de ku baax la wax dëgg yàlla yàgg ñoo xamante waaye depuis biñ ko xamee daal xam nañ ne ku baax la ku bëgg Serigne Saliou te ku nangoo sonn la tamit. waaw loolu de xam nañ ko ci moom. tey mu yàgg di def safar di ko def at mu jot. waaw ren jii tam mu def ko ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw teewal ko tey lan ngay wax ci bés bi tey. waaw xanaa di santaat Serigne Saliou bu baax rek di santaat borom màggal bi. Seexuna Ahmadou Bamba. ndeysaan di wax ne yoonu Serigne boobu nii la rek amul tànki ginnaaw tànki kanam rek. da koo defoon daaw ren mu defaat ko. kon loolu ak yokkute la ak sant la. tey looy ñaanal soxna Ami. waaw di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér rek. ba lépp lu mu bëgg a def ci yoonu Serigne bi rek. mu jàppandi. incha allah te ànd ko mboolem daayira bi rek. ok ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. tawfeex jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal. waa Daara ji fédération Ndawi Serigne Saliou di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di feddali suñu kóllëre ak waa képp koo xamante ni ci waa kër Serigne Saliou rek nga bokk di ko ñaanal jàmm di ko fekk fi mu toog di ko jox ñaari loxo di ko nuyu. waaw suñu kóllëre ak soxna Ami nag soxna Ami Serigne Saliou moo ñu boole ndax ci liggéey Serigne Saliou la ñu xamante boobu ba léegi ñu koy ànd te dara ñaawut saa su nekk muy gën di rafet waaw soxna Ami noonu lañ àndee.
dëgg la soxna Ami noonu lañ àndee liggéeyal Serigne Saliou ci lañ xamante te loolu boo ba léegi ci lañ ànd dara ñaawut soxna si nga xamante ni dafa ñëw dalal ñu yaatal ñu ndeysaan nga xamante ni 18 safar lu ci waay def rek sëriñ mi nga ko defal te dañoo ñëw kontaan trop ci accueil bu mu ñu defal kontaan nañ lool di ko ñaanal mu yàgg koo teewlu di ko yàgg a def ñu yàgg koo teewlu kontaan nañ trop daal. bés bi tey dama cee kontaan mbégte lañ ci àndal ndaxte képp ko xam ne 18 safar Serigne Touba daf ko woote pour ñu santal ko bésam bi te soxna si ñëw def 18 safar invité si waa fédération Ndawi Serigne Saliou kon tey ji waa fédération Ndawi Serigne Saliou defuñu lu dul kontaan ci te dama mbégte laa yëg ci bés bi tey mbégte kontaan naa si trop di leen jaajëfal. léegi lan ngay wax soxna Ami mi nga xamante ne tey moo ay tey bés bi. lay wax soxna mi nga xam ne moo ay tay bés bi quoi. soxna mi di ko ñaanal mu yàgg koo teewee mu yàgg di def safar bi mu dem a dem ba safar bi ñu koy déggee feneen. kontaan nañ lool. ok loo koy ñaanal tey. di ko ñaanal tawféex ak taysiir xéwal bi saawaan baawaan. yàlla mi nga xamante ni moo yor fay yàlla na ko yàlla fay. te dafa jël bés bi pour sant Serigne Saliou. borom bés bi yàlla na ko fayal boppam. kontaan nañ loolu. baal ñu tur bi. soxna moomu Serigne Saliou. soxna moomu Serigne Saliou. ok jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. maa gën a kontaan. ok merci beaucoup tawféex ak taysiir de rien. waaw soxna Ami de dafa doon ku baax. ku am pësteef. ku am yëg-yëg. moo tax bisam bi tey moom nii de lay mën a mel ndax dafa baax. bëgg moom daal dafa bëgg daal yoonu sëñ bi. waaw tey mu xew la safar tey ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàppale ko ci bësam bi. waaw jëmmal bësam bi tey. sant yàlla rek tey loo koy wax ak loo koy ñaanal. waaw sant yàlla rek ndax lii ñu bari bëgg nañ ko. te mënuñu koo def. léegi nag bu ko yàlla fiiree mu koy def. sant yàlla rek moo gënoon ñuy def mu dem si yeneen. wala di wax naka su dul noonu te boobaa sëñ bi daal lu kontaan ci moom. waaye lii moom fierté la kontaan bu baax la woote say mbokk ñëw dafa neex. fondement ak say dëkkandoo. ñoo ngi koy ñaanal rek lépp ci lu mu ci séntu rek yal na ko suñu borom defal. barke Seydina Mouhamed. yàlla sàmm ko bàyyi ko ak njabootam di darajay Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam si barke weeru màggal gi. voilà. ok jërëjëf ñu lay jaajëfal baax a baax. safar gi neex na wax dëgg yàlla. safar gi moom delluwaat nañ ko ci sëriñ bi ko fi indi woon rek. wax dëgg yàlla ñuy ñaanal Ami mii. soxna Cheikhouna bi lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén. dëgg yàlla ba bu séysee ba léegi nii rek la ñu wan. safar gu neex la fi commencé def ba léegi nii dana def attaque yi beñe ak café tey mu dem ba ci nag ak gileem leneen ak leneen mooy ñëwaat ci sooba yàlla ci barkis borom Touba. waaw ak sa kóllëre ak soxna mi lan la. baax yaru bëgg ñëpp bëgg ko. macha allah moom yaram teggi yàgg a nekk ku baax nag yàgg a def lu baax safar bi chaque année mu ko def te chaque année mu gën a réussir ñu ñaan yàlla na yàlla di ko gën di yokk ci kàttanu yàlla ak baaxam mu doon taaru di sëñ Saliou di sëñ Saliou ba mu jeex doon ku baax ku yaru ku nangoo sëy nag tubaarkàlla ci Grand Médine ji fii ci Grand Médine kenn mayoo macha allah rawatina ay waa kër gorom tubaarkàlla laaw la cat macha allah yal na yàlla yokk jàmm yokk xéewal ci kàttanu yàlla ak baaxam. ok jërëjëf. soxna mi de daa nekk sama tante ju baax. nekk sa kër gi boole ñu ñëpp def ñu benn. di ko ñaanal nag. safar gi mu koy def chaque année gën cee am yokkute rek incha allah yal na yàlla def déwén mu dàq ren. waxoon naa ba pare. wax naa. wax nañ ba pare wax nañ ba pare. bismillah ñun ay xaritu jëkkëram lañu wante franchement parler kontaan nañ ci moom parce que mu ngi dund ak ñun jàmm buñ ne ko yemal mu yem buñ ne ko toogal mu toog jikkoy maam jaara daal la yor kontaan nañ ci moom jëkkëram nag suñu xarit la wax dëgg yàlla affaire bi mu koy commencé boobu mu ngi dëkk fii nii kër Ousseynou Gueye mu naanee ay juróom benn ginaar la toggoon
waaw nag bis dina ñëw mu yeewee ay nag ngir bis bii nii parce que jaral na ko yàlla yombalal merci soxna si yow mi ñëwoon dégg nañ ci yow bu baax a baax jaay faay waaw ñu ngi sant yàlla bu baax man maam Assou Fall waaw soxna Ami moom dafa doon nit koo xamante ne ku baax la te tamit dafa yëg nit bi ma xamante ne moom yàlla xam na ni yàggul waaye ak taalu bi gum ma woon ak tamit jëflante gum daan jëflante ak sama baay looloo waral man ma teewal ko ci bisam bii wax dëgg ci Grand Médine mu doon sant Serigne Saliou yow da ngaa bokk ci fédération bi wala da ngaa nekk ci beneen daayira waaw dama nekk nag ab sikarkat laa waaw damay sikar waaw looloo tax sama waaw jaajëf waay baax na waaw jaama xéwal rek xutbu jamono bu feeñ mooy faj samay aajo Sëñ Saaliw Mbàkke feeñ ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. da nga ñëwoon tey ci safar bi. waaw ñun dañoo bokk ci safar bi. kon alhamdulilah ndax ñun ak soxna Ami Diouf. waaw ñun ñoo bokk yoonu murid bi. waaw kon dañ lay bàyyi nga yëkkati say kàddu. waaw wax ñu noo ko dundee. dund bi moom ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. di ñaan ni teewe ko ay déwéni déwén. te lim ci bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal. ñu ngay ñaan daal fekk ko ay déwéni déwén mu yokku ba yokku ak mboolem doomu aadama. ñu ngi koy ñaan ci darajay sëñ Touba ak sëriñ Saliou mu yaakaar. jërëjëfati. amiin. akaza ndax gis nañ saa su nekk ni muy taxawee si liggéey bi ak ni muy doxee si liggéey bi boole kook nga xam ne mi ngi liggéey ci seen boo xam ne mi ngi ko tuddee Nasru TV te Nasru ku ne xam ne baatum Nasru mooy baatum dimbalee waaw kon nag Nasru minallaahi bi ñu ngi ko si ñaanal tawfiq ak taysiir safar gi nga xam ne nag saa su ne mi ngi koy def di ko ànd ak waa fédération ndawi Serigne Saliou ak mboolem daayira yi nga xam ñoom la koy àndal ak mbokk taalibe ak am di jàmm yi ak soppe yëpp ñu daje fii saa su nekk di ko def at mu jot ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi mu gën ko seekaat ñu taxawal ko ndax it bëggaat nañ ci lool bar Seexul Xadim bis bi nag ñoo ngi ciy sant gi di jiital Serigne Saliou ndax lu nu am ci àdduna ak alaxira jëm moom la di ñaan mu defal nu ndimbalu àdduna ak ndimbalu alaxira ju sax dàkk waaye it di wax ne ñu ngi ci am mbégte ndax it nit ku ne rek lan ji te bay ko moom lay góob ñoo ngi ñaan daal ci barke borom Touba ak di seedeel Serigne Touba mbég gu nu mbég ci bis bi ak ñëwaat ci ren di ñaan nag mu dimbalu àdduna gu sax ndimbalu alaxira gi sax barke sa borom di wax nag wax dañ koo mën a wut waaye am nañ ci mbégte lool te fekk gi ñu ko fekkee yàlla nañ ko fekk ay déwén te saa yu ñu ko fekkee tal ko amee kattan gi ñëw amee pas-pas bi ñëw te ñëw teewee ko yu bëree bëri barkeb sa maam Cheikh ndax it bu nu amoon li ñu gënal dañ koy fekkee at yu bëri di ko sant si wala bi di ko dem Touba di ko màggali ñoo ngi ñaan daal ci doolee borom Touba mu defal tawfiixi adduna ju sax te fa la sax barkeb sa borom Touba. maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi sant bu baax alhamdulilah soxna na koy faal waaw delloo ziare bu baax jaajëfal ne la waaw damaa ñëwoon teew ci safar gi soxna Ami dañoo bokk dëkk Guinguinéo waaye baax rek laa xam ci moom ndax kii sama mag la ñoo bokk baay moom moo tax sax ma ñëw ci bés bi ndax dafa nekk Guinguinéo jël suñu baay bi bëgg ko te amuñu lu ko ëpp ci àdduna ku ko yëg ñu yëg la ku ko bëgg ñu bëgg la ñu koy ñaanal nag bisam bi lépp lu mu ci sàkku yàlla na ko Cheikh Rafal defal ak Sëriñ Tuubaa ñu ngi tuub bu baax tey jéegool nag sama kilifa daa wax ba pare mënatuma cee teg baat. waaw jërëjëf macha allah demoon tournage clip ànd ak soxna maam Assou Fall mu doon nit ku baax nit ku bëgg taalibe ku am yëg si nit barki Sëriñ Tuubaa loolu moo tax ma ànd ak moom teew fii te suñ borom dafa def ma doon taalibe Sëriñ Saliou bëgg Mama Samba lool def ko sama xol ba tax na lépp. fu ma ci toll di ko woo may samay di ko woo may sal diggante wi te ni ko beroog jaxasoo sunu diggante du dox muy faj samay diggante wi te ni ko beroog jaxasoo sunu diggante وأحساب الملك ما توجه نسار الله بها بلا إله
يا لا إله إلا الله يا سعيدا بالمال حل سرواح ويا مهبا ودي درم أسماء إني أتيت وجلا سائلكم أبغي بي نيل ما أرجو نيل ما أرجو نيل ما أرجو أخواه جساك يا خلو إبراهيم مولاك خير جساء والمنى دارك أولاك فلم بأنك هندي سردا أبدا وسأكرمك في دنيا وأخراك ودما سرخي والإخلاص مجيدا في سر والجهر كيتن ما مساياك كيتن ما مساياك كيتن ما مساياك حمدي وشكر لمن كل بيسارة لهر دندان سقطن عند سرشارة لا سنائي ورقوان بلا سخط مسخاد الله من بني دايمان انصارا لله كل لدى أباري مكرمة من أطعنا فيه أجاو من صارا إن الذين إلى سرسار خسدا سيارة فارقا دار أوسارا بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم ربي بما يسرون أسخان قد فجاء بجاء أفضل من لله خل جاء خلدي لرب الكريم لا شريك له وسري اليوم نارا زاد الملا محمد صلوات الله في عبد عليه حزبه كل بيك لا أدعو إلى عينسي أمد موعبا لجملة الخلق ما لجملة الخلق ما لجملة الخلق ما يا دار من بلاء نجد جل أخواما وكرمني تكريم عاد وكل من الخلق رحمن خبر جميع خلق رحمة من يوني أن يسرب القرآن وقرأ قل أمة المصطفى بل كل مفسدة ودوام الخلق يا من جدعون بدأ يا مالك الملك يا من جل مواد ارحم جميع الوراء ارحم جميع الوراء يا خادي الردى موت ما خد نخاء قلب من درر بجاه أفضل من لله خد نجاء لله خد نجاء لله خد نجاء يا الله بالمصطفى سنديد يا الله يا الله بالمصطفى سنديد يا الله ربي خليلك إبراهيم يا الله ربي كريمك موسى صالح الخدر وبي صعيب وإسماعيل يا الله وسليمان نوح يونس اليسري وزكريا يحيى خد يا الله غرامنا يسري ياسين وآدم ودا وسلكفلي عيسى لوط يا الله وياسف وبساق وخريماح من أنبياء رسل لك يا الله وبملائكة طرا ثم صفتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وسائبك
نفس في إلى خابدر والخلائق إسرائيل يا الله وبسعابة ثم الأولياء إمام والعاملين بالأخبار يا الله وبالصديق وبالفلاح ثم بسنارين ثم به سبتين يا الله بمالك سلمسايا سافق به خليفة أحمد المحمود يا الله باللوح وخلم المقاسي ثم بحر سكاسيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح يا الله ولصلاة وتسليم عليه والآل وصحبه وأزواج يا الله واصبرنا علينا واصبرنا علينا واصبرنا علينا ربي عافية وهب لنا القصد في دارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحا لسائلين من الخيرات يا الله واسلك بنا نخيه رسل وقفنا سللا ورنا عندنا نسيتها يا الله وكملا كل ما نلقى ونقصد وهب لنا كل ما نقدر يا الله ورلنا كل سيساب وسعر وزر كل ساعة تحصيل يا الله تولنا عمرنا زينا بدنا وهب لنا رسح وتوفيق يا الله ودمرا كل داء تدير بنا خبر الوصال لنا يا الله يا الله وكلنا عازما من كل ملكة ونجنا من بلاء يا دحي الله وآفة أخت مخصة من دلالة خرج والخم يا الله وآمة وتايا دالة سلل والمسخ والخسف ثم الخسف يا الله وخلة مهدنا خلة المرد ثم الجساء آمين ونقصان يا الله ومن قبيعة دنيا أي بيس الزغل وما كان الدنيا ومن قبيعة دنيا زمان آخرة من فدائما يا الله يا الله يا من على يا من على كل شيء قادر ولا يا من على كل شيء قادر وحيال وجسيم سواء بقاري الله إني سألتك خلبا خاسئا متواضعا وإيمان كثيرا في الله وتوبة خبرت مع مكنة رفع مع زوجة زلون بالدين يا الله وكن ميزلنا من سارح حسد مع سارح من وسر عين يا الله وسر سحر وسر الخير سيما مع سنين مسواتي سمي الله إني جعلتك في دار يا عاشقتي حسنا حسينا فكن من جاء يا الله ولا تكلني إلى نفسه فعليكم مجيبني هيسما أدعوك يا الله وجل لساني وخلده ذاكري كمان عند الممات ما إيمان يا الله ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى أغيبه مخاق الخلق يا الله ولجل الموت راحة وفرحة من كل سر وكرب داخ يا الله واحفظ لي الجسم واسرع فارقنا وقبلها تبين وجهر يا الله وكن نسيري ولساء عندما دفناه تسبيح فسيرته وإذا سمي الله لا تنمنا محي بخبير ويمني بارك فيا كلما أحساه يا الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واصفر معيبنا وتربنا بها في العمل يا الله أنا أتجاوز وإيانا الخمن فما لنا أسواك وأنت البر يا الله في برشق ما قبل كل قاء وسرا ومن تراب وخوف نجي
واسقنا معها من ماء كوثر من اخترتها من جميع خلق الله من كان يسد ساعة خير ويغلق ساعة كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد مسكين اخيار خالدنا لجنة الغلد يوم العصر يا الله عليه صل وسلم دائما ابدا ومن فوق ليوم الدين يا الله ويتاي وري ويتاي وري كفي باي واي اي سرين سالو باكي ويتاي وري كفي باي واي اي سرين سالو باكي ويتاي وري كفي باي واي لباح وجال لباح واي سرين سالو يا صباح باخ يم في خوتي باخ خالي كاي خرمو بي سرين سالو باكي سرين سالو باكي سرين سالو باكي سرين سالو باكي واي ko sopp daal di baax waaju ko weddi dootu baax waaju mu gërëm nga gën di baax Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou ay Serigne Saliou ay Baye Sall Serigne Saliou Mbacké waaju ko sopp daal di baax waaju mu gërëm nga gën di baax waaju ko weddi dootu baax waajoo ko war na xarnu bi Serigne Saliou Mbacké sa waay du ñeet gaari di laax dootu leen ba ay sagar di baax loxoom gaar di faax ku weddi seetal xarnu bi Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Cheikh Saliou Mbacké ana soppay Serigne Saliou daf leen di nu magal Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké yaa bari njëriñ fari nga wute nga këriñ wante yaaram maray say gàll jël xarnu bi Serigne Saliou Mbacké aw maqaamam di la waa ay Mbacké balay sa aw maqaamam di la waa waaye murid yi noo ma waa ni tawatal te bul ñu waa salam ya waa xarnu bi tey jii ma wax bale talaat ngir Serigne Saliou yow yaa ma def antal bareet yaa fa bi xam-xam nga yu reet ci sama xol ci xarnu bi ay Mbacké balay sa bul ma tànkam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan lii mu ñëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi ku sopp seen tànk ma tay Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou jooy perantal lañu jooy ay Mbacké balay sa boolu fa mu leenu ñu wooy Serigne Saliou Mbacké yuuxu nan ba dee wala ñu Mbacké balay sa boo yeexeenu dee mel ni kuy ramu ku dee yaa nu tin waa xarnu bi Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké xiif tax na yenn kër yi xiif tax na yenn tool yi booy xiif tax na yenn mag ñi ay Mbacké bala geesul xarnu bi tax na ña daa joxe gi laaj ñu jàpp seeni as doxaaj kenn dootu fet dem fenn ba waaj ay Serigne Saliou Mbacké serax ñu naatal xarnu bi Serigne Saliou Mbacké xam na ni yaan daa tawal Mbacké balay sa daanu bayal daanu ñoral daanu dëkkal feesal nga sàkk xarnu bi Serigne Saliou Mbacké mbindeef yi yaay ji benn fali buur ku ma sa xëytal ba xel ataay ji foo fajoon na aajo xarnu bi alaaji Fallu Mbacké alaaji Fallu Mbacké li ko dale fii ba Ndakaaru jàll gannaaw yoon saxaar mbor mu fi rey ba naa la kaar Cheikh Ibra Fall ngay laaji pexe Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall alaaji Fallu Mbacké xam na la jumaa ñëw seere na la seere si war na ku ne lamp ngi nii tin na ku ne soro banu naa lamp faal lani saa baay Ibra Fall ngi nii taxalu naa yéen Serigne Touba naa defar sunay mbir ba dina ba naa waxa balaa bil Moussa ana Serigne Touba te dagor Moussa mënatuma jekki te nekk may jooy mënatuma jekki te nekk may jooy sama Serigne ba Serigne Saliou Mbacké ci yow àdduna yaa ko mën a njuuy Serigne Saliou Mbacké waaju ko gisoon mu gis na ko mu nga tey gis lu tax mu saf la Serigne Saliou Mbacké waaju ko ñamaan ñam la ko mën a tey ñam lu tax mu saf la Serigne Saliou
Mbàkke waaju ko amoon te ñàkk ko mën a tee ñàkk du tax mu saf la Sëriñ Saaliw Mbàkke gaa yi ko amoon te xewle ko moo na tee ñëw teg mu te fal ci jooy da fekk ko te xawlu naa yàlla Sëriñ Tuuba defar suñuy biir baatal na baala wabala bil buusa ana Sëriñ Tuuba te tagok buusa Khudar wa rahmatullahi wa barakatuh bi jaay Seexna Seex Fadlu ma jaral lay bay yoo xam ne faj suul ci lay te ñu muy dénkaane seen Fall te ñu war cee bàyyi xel mboolem mu di nekk fii ak yafaxaay ak sowu jant ak penk bawol ak babraay Ahmaduna Falilu may xalifa moo leen di dénk dëkk bi ngir foofa man jàmme maa ko wolofal ngir araf yombul lu mel ni man dama di xaadam na ngeen ragal yàlla te topp ndigalam te wattu ay tereem te musluy bëggalam na ngeen tuub te balante yàq te bàyyi gaa yu baax yi ngeen di yàq na ngeen di laab te fonk waxtu yi juróom Alaaji Fallu Mbàkke nee na ngeen di laab te fonk waxtu yi juróom te bàyyi fen te bàyyi jox seeni morom murit bu nekk lum yéene boppam lu metti metti na ko yéene mbokkam ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des gannaaw far juutu sëriñ bi daama ni nañ leen jiital di leen siyaare mbir yi buñ ko juutal ku yàlla jëy ci àdduna jëy leen ko ku mu taral tegal leen jox leen ko te ngeen bàyyi xiil xaala fii tariqati ngir dunya ki laaxira duñ ko boole subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin noonu toog bu baax lépp lu fi jaar yal na ko yàlla saabu te gërëm ko te def ko aw yéem soxnaam mu woote bés bi tamit noo ngi koy ziar di am mbégte mu tepp ci dellusiwaat fii defoon na ko daaw fekke ko rek ñaan yàlla ko fekk ay déwén déwén wax amiin yàlla nga am téeméeri at yu tàmbalee tey ci barki Serigne Saliou di ziar kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ku ci bëri sëñ bi moom sëñ Saliou sëñ Alaaji bu soxla kartaani sëñ Saliou ñoo ngi lay ziar bu baax suñu kilifa di sàkku ci yow ay ñaan bu baax xam ne xasaay yi yàgg bëgg rek ñu ci baax waaye ak man sax newu fi waaw waaye nag bëgg am gërëmal sëñ Touba rek moo tax ñu taxaw xasaay yi la nekk ñu ñaan nag lépp loo xamante ne rek ah xëy na jéem nañ ko ci sëñ bi nangul nu ko lu ci mat mu nangul nu ko lu ci matali mu defar ko bu mu jàpp te xam ne jawriñ baara bi bu dikkee rek fépp fu ñu defoon kàmb dana ko fàtt moom sëñ Mor yeneen gars yu baax yi sikarkat yi ak yeneen barakaan yi fi teew yëpp waaw ñoo ngi ziara bu baax mbokk taalibe yëpp tey jéggal bu baax ci njàng mi ak ni mu demee waaye nag damal ahmaalu bi niyaat yéen rek lañ daan jàng xool xam ne ñi fi nekk ñëpp ku sonn amul ci jànkat waaye ñoo ngi tudd bu baax tey kontaan ci waa Sen Nasrou TV di ñaan yàlla suñu borom yokk leen ba fa xaw ko seen jot ci barkeb Serigne Saliou soxna Ami dëgg jàmbaar wallaay nazim moo tax lu xat-xat rek faaw nga gis fi gars yi moo tudd bu baax nag ci kàddu yi amaana xol bu fees la ñuy waxee ñu nuyu nag suñu jëwriñ fédération Ndawi Serigne Saliou jëwriñ Njaga Sumaan bu mel ni rek buñ ko nuyoo rek yóbbaale na moo leen bokk taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñoo tey jot a teew tey ku ci mel ni jëwriñ Ousseynou waaw ñoo ngi tudd bu baax jëwriñ waaw alhamdulilah علي المولى في القديم قال سيق أحمد القديم علي المولى في القديم واسع بياض لطول عمري مدعياتي زاد الطول وسان يا خير مولي قد وات دوسا ناجيتك اللهم
تائبا إليك بأستغفر الله بي أستغفر الله ولا أتوب إليه من سوائل من قلوب أستغفر الله ولا أتوب إليه من سوائل من قلوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناش تبدو له من جملة الزقين مع الكبين ومن دمين قاتل نغفر كل من تقدم وما تقرى وما بينهما فعني الحلم وزنني علما وهملا وحدبا وفهما ربي يكسب رغم العافية وجرياتي من السخ المريض اكسب لا ترى والقاملة يا خير من كسبت القاملة لجمت جميل ما تفرق لنا يقول لا تبكر السمايا ربي بكم وتعزما قلم يا هب لي أكرم في تلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك اللهم في آياتي وجعل فؤادي وأتى الحياة هب لي كوني بسرا كل من ياتوب وللسواهي أبي المنطوب قبولا قبولا نكون بالطاهر من الصنوب والمعاصي والآفات حتى تدخل الجنة لجمود المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم بارك في المثال بسم الله الرحمن الرحيم من سمع خير قديم المصطفى فإنني أقدم المسار من سنني خير قديم المصطفى فإنني أقدم المسار أقدم إلى دخول الجنة بين القرار والمنى والمنى من سن أنه يكون أبدا يدرك بالذي كقمة بدا فقرب البال والإجلال ينقاد لبنب علال متى قبر لا يزم بالولي متى ولا نسيت كل ولي متى لدى ما ينبغ ما قوي وكفى السنبه متى إنه ناس قالوا متى الكفريدة والبلوى مني ليدي مني ليدي مني ليدي خدمة القتلى سمت روضته إلى القيامة رجعني سبت جيلاني علم نسي أقراني أنا سبت أبرزا هل يقلد نزل أنا سبت تيجاني هل مجيب جاني أن يقول فوربا وسنقرب بالمبار ما لم يكن عني يردف الكريم ردي عني بل سيم جزليه مصطفى خير جزا كما تقبل ووعدا عن جزا صلاة كرم يلقاني على الذي دون ميا الخاني صلاة كرم يلقاني على الذي دون ميا الخاني بركة ساليو بسم الله الرحمن الرحيم أليس من الله والنجيل إبليس يسنادي توبيالي أليس من الله والنجيل إبليس يسنادي توبيالي نفرق الله قبل في الليل بأهل بدر صاد الكدر نفرق الله في نكال كل هذا لجرع مكان هل من الرحمن في السفينة بأن القديم المدينة براني الله لدى قلاكي من كل جل إلهاماتي أصبحني الله في دمسا قبل مبارسين وعن القلب دعني الرحيم عند الداوم له بما قد
من سلسل واتي ورسل يقود لا يكون له تغفر لا إله إلا الله ساق القيل فيما ينبه ما صعب قلبي وعلى الجنبة لله قد وسط إنك الواب وسالني عما يجر البلوى كتابتي قبل البوي كفت حياتي على المدور حلمني حليمه عند الساقيات مما يسوى كباني كذا لم يلغني عند البمور المغربة داهي للقمر أو دوامه الفاسقات يسأل الجميل عند المولكات ما سأل ينجالب المسكت هبات من لي كان هند واسقات قدر كالكلي ردا وشتخات مدد أنواري هند السلمات وسلمان كفاني سلمات سعادتي عند الإله الليل سارات عند سوي الملاي لم يكن سوي القمور سوى باقي الأمور تقرني الله لدى أهل الكتاب من الشقاوات ومن كل الكتاب أكرمني عند سوي الإسراك من قرني إلي بدراكي ناجيتم بها نسير يا ولي كفيتني إبليس عند الجيولي ناجيتم بها نسير يا ولي كفيتني إبليس عند الجيولي بركب سرين ساليو بسم الله الرحمن الرحيم وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم تسليما قل ما يهبكم ربي لولا دعاكم خلقت كل كريم وبخاء توبيخ إكرام وقنوط بخبخة خلقت كل كريم وبخاء توبيخ إكرام وقنوط بخبخة لك كتابي ساكن معرقة أيها مسيني شكرك المعرقة محوط عن رياض بسقة يا من تبسقة أما تني قد دخلت برسقة فرقان كل سوء برسقة يا من يلين كل تود سمقة ذكر يقر كل جان بسمقة أن يكف كل باق جفقة بسيف من لم يتحك عفقة بسيف من قتل توقع ذاك من قال فوق دوقع آويتني لك بيني فسيخا بجميع قياد سيخا يقبيني كل من تبلغ ويبموجا سيجلخا بجي ليقياد يقخا يا من قبت كل من تلقتها كفيتني قيهب ما تجخجخا من الليالي فاشتكرت بجخا ما عني العسى والوسخا فبيا بسر كل عاد نسخا أنا جئت عنك فلتدم لرقا ولكوني فتى المسرقا بغض التي سلقته فانسلقا لوجهك الأفلقا بتحت بالعقل وزدقا بفرامي كل من تبدقا لي كنت في البهر فصرت صندوقا عند الإله فلا وجه صندوقا وجه لي ما سير مدفقا به وردي كل داء قنفقا لي سكرا مسلسا قد قنعت بأن في مستدرجا والسمقة إلي وجه في جيوس فردقا ولا سن كل بانتقام كريقا يؤمس من قريب سرقا اسمه وصير فتى المسترقا عزفت سابل دائما قد تيقا من دينهم دين قد المتيقا أجيب من مثلا ليس مفنقا دعاء مسلم قديم فنقا آتي دوام نفقا آتوا يا قيرات الفقا كوين من سيبا جهد تسقا خير الصلاة بسلام رسقا محمد من قلت فيه بخبخا والآل والسهب وكل بخم محمد من قلت فيه بخبخا والآل والسهب وكل بخم بركب سرين ساليو اللهم صل على النبي وعلى حتى ما علمته وسدا ما علمته ومن ما علمت بركب سرين ساليو أحمد جملة البرايا أحمد مده بس القديم أحمد جملة البرايا أحمد مده بس القديم أحمد ربي إله والنبي
أحمد وثق وإني أحمد إني على أحمد ربي أحمد فضلا والخير قول إني أحمد أكمل واسع أكمل واسع أكمل واسع قال إني أحمد لأن خير قول إني أحمد جاء أي أحمد المكي وساد وأحمد الكلالي جاء أي أحمد المكي وساد وأحمد الكلالي صرفت قلبي مع لساني لمتحق قطبي سيق السماني ساك مكي ساك لي ساك سكي سيق السماني ساك الصفي ساك سكي ساك سكي سيق السماني ساك أميد ساك رزيل سيق السماني كفيت كل ذري الله بسر لا إله إلا الله كفيت كل ذري الله بسر لا إله إلا الله عبلي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر له سن كما أهواه بسر لا إله إلا الله على نبي المصطفى يا الله صل بالله إلا إلا الله صل بالله إله إلا الله صلاة مقنع بسلام الله بركة سرين سالو بركة سرين سالو بركة سرين سالو يقول عبد الله وهو أحمد قدم من ثم محمد بسم الله وهو رقمان ولم قلمان الحمد لله على الكتاب مع الصفي ومصب الحساب سيدنا محمد خير الورى من قاتل قمته وسوره ثم صلاة الله والسلام على الذي الأقلام سيدنا صفي المقدم عند الذي تسكن لي قدمي محمد وسيلتي وجناتي عن الأهادي والعسى والجنة وعلي وسام الأبرار في العالي والمحال بالتكرار هذا وقصدي قمة تقر حين نبي بها كما تبر نويت من سلمان كلمة تصر مصفحا بيك في تعاصر قد رمت من رب البرايا قلمة لمن بجلك فاني سلمة أحمده على خروج من درر وكل شيء وانا الوقر أذكر سكرا يجر سيدا بسره ولا يجرنا بكيرا حمدا وشكرا لاسما برورا ربي ولا وساسا قرورا فقلت ناسما الذي مقدمه مصليا بها من قدمه مرتجا كما قد بسا ونفوس بمقسا ملتمسا من مالكي ان ينفع بالتي لا ينتبه جعل غلاه بجاه المصطفى صلى عليه بسلام السبع نسمم مباركا يقرا سابه كما الذي قبل سابه أرجوسة عابدا لله مع الكتاب والرسول الله مع الكتاب والرسول الله سميتها جالبة المراقب في عدل كادل للراقب سميتها جالبة المراقب في عدل كان للراقب قد انصرفت للمراد قيلة مع الصفاي بيننا وقيلة إن الله والملائكة يلا يكسي ملائكة إن الله يلا والملائكة يكسي ملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا الصلاة اسما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مصليا مسلما الكم القلق لديك خيرا يا ربنا
يا ربنا يحبنا أمتنا بأن نصلي على سيدنا من البرية تعالى محمد وأن نسلم على يا باقيا أبقيت سرمدا علا فسرمدا صل وسلم يا كريم هني عليه وابتق الإمار صل عليه في جميل آله مع السلام وسجد سالي صل عليه في جميل سابي مع السلام والودلاب واغفر لكل مؤمن ومؤمنا مغفرة لكل قلب مؤمنة واغفر لكل مسلم ومسلما مغفرة تعزون سلمة واغفر لكل محسن ومحسن مقلوم تقول أجرا يالله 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 صل أبدا وسلم على النبي زبقات ولما سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال وفي المعالي يا من بهس تعاسك
la
الله